asalaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar di siyaare mboolem képp koo xam yaa ngi topp sunu site bi di 94 Walfu Sénégal seen analyse chronique yoo xam ne lañ koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew ñu ngi leen di jaajëfal ñu ngi leen di siyaar voilà way leen di toppal 94 su Walfu Sénégal voilà coow li bari na lool voilà Madiambal Diagne waa Alioune Tine voilà Ousmane Sonko plainte voilà yooyu yëpp mu ngi fi waaye bu leen fàtte ne maanaam tey Madiambal Diagne mii moom sénégalais yi bi ñu fi nekkee di dee ak di sonn wala ak tamit wax dëgg yàlla di gaañoo dafa mel ni ñoom yëgaluñ ko woon seen yaram ay journaliste lañ wax ñoom dañoo wax ne ay journaliste lañ wala dañoo wax ne ay bindkat lañ dañoo yor ay journal yoo xam ne ni bañ nañ ko ba journal bi chaque jour saa su nekk nit ñi dañuy xool ba xam lan la def ci journalam voilà léegi nag comme ñoom ay journaliste lañ te dañ leen di xaar ci sénégalais yi lan lañ war a bindal Sénégalais yi dañoo war a féetoo Sénégalais yi wala dañoo war a féetoo état voilà ab journaliste nag bu demee ba Sénégalais yi xam ni moom da am féete te moom côté pouvoir la féete Sénégalais yi aw yoonam nekku ci daanaka bu defee ay sorte sax boo waxee sax voilà nit ñi dañ naan accam voilà kon Madiambal Diagne moom mën noonu tey jii gars yu bari boo leen dajale woon ni leen Madiambal Diagne ñu plainte ko wala ñu bàyyi ko ñu ci bari dañ naan nañ ko plainte lan moo tax loolu mooy ay sorte yu mu daan def dafa mel ni façon wax yi mu daan wax dafa doon déranger sénégalais yi voilà kon kooku ni waxta défendre voilà ku ko défendre yaa ci des parce que lii problème bi moo di ñun li ñu xam ci journaliste mooy ab journaliste daal li mu jàng ci loolu la war a yem ñun loolu lañ gëm daal voilà waaye journaliste boo xam ne nii dèjà yow li ngay wax boo ko waxee ba pare sénégalais yi dañuy gën ni accam loolu moom du dëgg xam nga loolu tamit wax dëgg yàlla preuve la mi ngi ci internet bi parce que jamono yi moment ba nga xam ne Sénégalais dañoo sonn ñu soxla ay journalistes yu taxaw ci seen wet boobu voilà gisuñu kenn wala ñi nga mën a joxañ ni ñii ñoo nekkoon ci seen wet di leen taxaw bëriwul mën nañ leen a tudd waaye xajul ci vidéo bi waaye ñu xam ni moom Madiambal Diagne plainte na ko wala plainte wuñ ko nit daal boo tooñee mu leer na yow da ngaa tooñ te ki nga tooñ gëm na ni yow da nga koo tooñ da ngeen di dem ci yoon rek mu àtte leen lii mooy dëgg voilà Ousmane Sonko nag wax dëgg yàlla Ousmane Sonko Sénégal la voilà yaakaar naa ne nag fi mu toll nii ab premier ministre la voilà ku ko respecté wut tamit ñun respecté nañ ko voilà képp koo xam nag da ngaa dem di wax say wax naan voilà Madiambal Diagne buñ ko tëjee ci kaso bi euro lay doon ak fan lay doonee euro Madiambal Diagne fii ñaata nit a fi nekk ñoo xam ne nii sa waay kenn xamul lan lañ yor ci ay diplôme lan lañ yor ci xam-xam défendre seen réew fu nekk. ñooñu doonuñu euro Madiambal Diagne mi barki dee moo njaay fii mu génn di def ay sorte di dal ci voilà di wax façon yoo xam ne ayo dañ nañ ko rek mu doon euro kan ak yomb kan sénégalais yi fan lay doone euro fii ci Sénégal dama ne dafa am loo xam ne ni yow Alioune Tine wax dëgg yàlla njiital rado yow moom vraiment xam nañ la waaw Alioune Tine xam nga yow sénégalais yi respecté nañ la am na fu ñu la teg tamit am na ay message yoo xam ne boo ko dee sànni gars yi dañ koy bàyyi xel mais nag yaakaar naa ne moom vraiment bu dee lu jëm ci wàllu euro moom ci façon yi nga xam dañ fee nekkoon bi sénégalais yi sonn ñu waroon leen a jàppale waxuñu ci ñu dem tey jii ba maanaam tey jii ñu jekku leen mu leer na ne maanaam tey jii mënutunoo génn ci sénégalais wax ba sénégalais yi gëm leen kon ñooñu dañ leen a war a moytandiku bu baax a baax a baax jëruñu leen di défendre dëgg la nag sa xam-xam kawe na sa xam nga kenn du werante sa xam-xam kenn du werante tamit kan mooy Alioune Tine waaye daal vraiment sénégalais yi moom bu fekkoon yaa ngi dem ci marché yi wala yaa ngi dem ci kaaru Ndiaga Ndiaye wala yaa ngi dem ci banc public yi di déglu Sénégal da nga xam ne mere nañ Madiambal Diagne mi mere nañ ko trop sax voilà mais nag xam nga yéen jàpp ngeen ne voilà foofu ngeen nekk rek ngeen nekk voilà ci milieu boobu noonu rek waaye bu ngeen doon génn dem ci sénégalais lambda yi ci biir marché yi da ngeen xam ne mere nañ ñii fi nekkoon mere nañ leen trop te li tax ñu mere leen ñoom ñoo ko def ndax gëm naa ne man Sénégal am na ci c'est que ñii dañoo neexut a défendre ku leen bëgg a défendre tamit yaa ciy des Sénégalais yi ñin gëm mooy Bassirou Diomaye Faye Ousmane Sonko ak ñi bëgg réew mi ak patriotes yi nga xam dañoo taxaw pour seen réew dañoo taxaw pour jàppale ñii fi nekk nii voilà waaye ñii nekk ci banc de touche yi di sànni xeer ñii fi nekk nii di bind lu leen neex di wax ci ñoom lu leen neex Sénégalais yi gëmuñu ñooñu de voilà wala ñu ci néew ñoo leen gëm te ñooñee sax daanaka mën naa des na ci kanam tuuti ñu bàyyi leen parce que yaakaar naa ne ñii dañoo neexut a défendre moo tax boo ci wax loolu naan ay euro yi kenn xamut damaa yaakaar ne yow duggoo ci sénégalais yi ba xam sénégalais yi ni ñu meree ñii fi nekkoon voilà te li tax ñu mere leen ñoom ñoo ko def voilà dafa am foo xam buñ fa tolloo da ngay dem féetewoo askan bi
voilà waaye doo féetewoo pouvoir ndax pouvoir moom day jeex voilà pouvoir moom luy jeex la waaye askan bi moom duñ mos a jeex voilà kon yaakaar naa ni soo nekkee journaliste féetoo askan bi yaakaar naa problème yoo mën a am voilà lu mën a danañ la taxaw waaye nag voilà yaa ma gën a xam yor sa organe de presse yor sa xalima lu la neex nga bind am nga ay moyens jàpp nga ni maanaam bu asamaan si doon wàcc xam nga taawu ko non loolu ak njuumte la moo tax fi mu toll nii ku leen bëgg a défendre tamit yaag ñoom la ñuy boole képp voilà parce que yaakaar naa ne wax dëgg yàlla Sénégal moom jot na sëkk yu baree bari ñu man cee génn te doxal Sénégal jëm ca kanam